ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk te doy na sëkk ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk te doy na sëkk Jambar l'Islam lanu nanda lu ab murida amna jawallam Jambar l'Islam lanu nanda lu ab murida amna jawallam Jambar l'Islam lanu nanda lu ab murida amna jawallam amude bamuna deya fi boppa donul kunira de mom denu go deyna na boppa irna sakana yalla lek kanena dafa tambale ci yalla jeexale ci yalla alquran ak yeneen ak alxuraan la àndal ba àgg ca moom kon li des rek mooy nañuy jooy ndax yeneen bi daf daan jooy te saxaaba ya dañu daan jooy borom Daaru Muxti daf daan jooy te njabootam gi dañu daan jooy Baye Ousmane ak Ndaaya fekke naa ba tey ñu daan jooy jullit bu xool ba fekk see ki leer faw mu doon ko bari jooy man ci ku tedd ki lay jooy mi tax sama rëbb du ma sooy Sénégal leen ni ay biir yi jooy ngir dellu ci seen biir yaay adduna dafay ware na ngeen sant ku tedd ki bay jooy ay waa Sénégal bu ngeen xamoon faaw ngeen jooy Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar di ñu def sa wala ñu fay jooy li ñuy jooy ni ko jooy fii rek di rek it nañuy wala ngay jooy ndax bu jooy gi moom wala ngay ak dolli ñu ñoo ngi santaat ku ñu yëpp ñoo la amal ay jooy kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni الله من الشيطان وحاد لي منافع لوتاني. Poème de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni intitulé Bamba, un cas d'exception. Halallahu ta'ala ana rabbukum l'ahla. Firaouna disait également ana rabbukum l'ahla. Tous les croyants s'allèrent au propos du Seigneur. Les dons que Dieu fit aux prophètes et à ses compagnons sont hérités par Serigne Touba avec ses compagnons. Certaines choses s'avèrent incroyables à l'entendement, mais l'objet d'une déclaration est à savoir. Les provisions des croyants
compréhension ainsi que la bonne parole dans les règles. Il y a longtemps que le très saint fit la prédiction, mais ces déclarations jadis annoncées arrivent à point. D'autres sont en attente du suivant. Ces prédictions, quelle que soit la durée, se réaliseront. Wal-Fajri wa layali ashri sont les propos du Seigneur. Fajri yana biha, que Bamba déclara. L'hymne national chanté au Sénégal, un jour sera chanté car nous serons à l'inaugurer. Si vous saviez les vertus des paroles de Bamba, vous vous prêteriez résolument à remuer la terre pose. Quiconque bénéficiait d'audience dans le passé fut oppressé par le colon en se l'appropriant hier. Tels furent les rapports entre lui et l'acteur spirituel. Récompensant les uns, menaçant les autres, les convoquant, la peur des hommes religieux au colon date qu'il y a longtemps. Que ce soit du nom de Mbacké ou du nom de Si, de Balla à Mam Maharam dans la mêlée, Bamba au-dessus. Faire la leur du Macal. À quiconque vient contredire ceci, contente-toi de sourire et suis la voix de Borom Touba sans faillir. Jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Borom Touba. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu Bamba doy na sëkk. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay maytu Bamba doy na sëkk. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci maytu Bamba doy na sëkk. Làkkuwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci maytu Bamba doy